waaye yàlla wax na ci alquran mu ni inna al insana xuliqa halua ida massahu lcharru jazua wa ida massahu lxayru manua illa almusallin alladina hum ala salatihim daimun yàlla dafa ne doomu aadama dañ kaa sàkk mu doon ku néew doole ku lompoñ mu ne bu ko bànneex dabee mu bew bu ko musiba dalee tamit mu saali waaye nag ya mu saali mu ne doomu aadama noonu la mel waaye yàlla def benn exception nag mu ne illa almusallin lu dul ñuy julli est-ce que ñëpp ñuy julli la déedéet mu ne alladina hum ala salatihim daimun ñi nga xam ne dañoo sax ci seen julli bu ñu dégloo lu mel ni bi tafsirul Qurtubi mu ne Tabrani yi dafa ni salaat bi nga xamante ne nit ki da ciy sax du wut julli yi ñuy julli juróom parce que loolu nit mënu cee sax dafa am kàmbar am sëlmal mu ne waaye loolu li muy firi mooy julli gi xaqiqatan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ne loolu moom mooy julli gi léegi jaam bi sax ci ki nga xam ne daf cee sax ba nga xamante ni yàlla rek lay jaamu te yàlla rek lay dimbali ko kooku bu amee musiba day sant yàlla ndax day xam ne musiba bi ki ma ko teg mooy ki ma gën a bëgg mooy sama borom am na lu ci làkkatu kooku du wut muñ waaye day gërëm naka noonu bu amee lu baax tamit da koy partagé ak ñëpp kooku mooy ki nga xamante ni ki yàlla wax ne doomu aadama saa yu amee mbégte day bew bu amee nakkar mu saali mu ne ba mu des kii nga xamante ne dafa sax ci julleem bi mooy ba mu nee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin daf ko gëm continuer di julleeg moom wax leen yéen ñëpp alhamdulilah yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na ñu ñëw di jéemantu comme fi suñu sëriñ yi jaaroon mooy jéem a nafaraat suñu diine jéem a waxtaanee suñu diine ñun ci suñu wàll wi weesu waxoon nañ ci ponk l'islam ñu ngi tàmbalee woon ci shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñu ne woon nag ponk l'islam yi juróom la mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah iqamati lsalaa wa itai zaka wa sawmi ramadan wa hajji lbayt liman istataa ilayh ba ñuy waxtaan ci ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wax nañ ci lan mooy seede ne ashhadu an la ilaha illa allah seede ne yàlla mooy yàlla waxoon nañ ci lu bari waaye tamit junjoon nañ ne seede ko ak xam ko bokkul xam ko beneen mbir la yàlla nañ ko yàlla xamal tey nag ñu ñëw ci ponk bi ñuy wax iqamatu salaat mooy taxawal julli muy ci alquran muy ci ay ahadis doo gis fu yàlla di wax ba ne julli leen wala yàlla di wax naan kuy def nangam wala kuy julli wala yu mel noonu comme lu mel ni xadis bii nii dafa ne iqamati salaat mooy taxawal julli dafa am ay mbir yuy làmboo yu bëri ñu mun a wax ne nit ki taxawal na julli waaye yàlla mu wax ne addu salaat par exemple jootal leen julli bi bu wax loolu waaye danaan taxawal leen julli bi kon dafa am loo xamante ni mun nañu wax ne foofu la ñu mën a taxaw pour mun a wax julli dëgg-dëgg julli moom mooy ponk bi gën a rëy ci lislaam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dañuy njëkk laaj jullit bi bu génnee àdduna mooy julli mu ne bu baaxee lépp baax bu bonee tamit lépp bon bu bonee dara du baax julli rek tam mooy farata boo xamante ni yàlla ba mu koy farataal soppeem bi di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jëlee Makka yóbbu ko baytul maqdis jógee ko baytul maqdis yóbbu ko fu ko sopp moom moo ñëw ci diggante suratul isra ci commencement wu suratul isra ak ci suratul najm yàlla dafa wax ci suratul isra mu ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir yàlla dafa ne sell ñeel na ki nga xamante ne moom moo rañaane jaamam bàyyeekoo ci makkatul mukarrama yóbbu ko ci baytul maqdis ginnaaw loolu mu yóbbu ko ci inda sidratul muntaha yàlla déeyanteeg foofu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla dafa ne summa danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa mu ne fa awxaa ila abdihi ma awxaa mu ne Yonent bi ba mu ñëwee ba ci fi soob yàlla dafa ne dafa jege topp mu gën a jege mu ne seen diggante dafa mel ni ñaari bopp flèche yàlla ne wala lu ko gën a jege mu ne foofu nag laa déyanteeg sama jaam lu may déyanteeg moom ginnaaw gi nag mu jox ko cadeau boo xamante ni cadeau bu rëy la ñeel xeetam ndax asalaatu
ci làkku arab li muy firi mooy jokkoo waaw su ma nee kii nii jokkoog naag moom baatu salaatu foofu la jógee léegi nag jokkoo boobu loolu mu ngi amee diggante jaam bi ak borom moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne as-salaatu wa munaajatul abdi li rabbihi mu ne julli waxtaan la boo xamante ni jaam bi mu ngi koy waxtaan ak borom jaam bi mu ngi koy waxtaan ak borom ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf kaa joxoon juróom fukki julli ci njël première bi daf ko jox juróom fukki julli te alquran dafa ne maa yubaddalul qawlu ladayya mu ne man sama kàddu kenn du ko changé sama kàddu kenn du ko changé lu ma xas ba wax loolu rek ay am te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla joxee juróom fukki julli yi ba muy ñëw ba muy dellu dafa seeg Yonent yàlla Moussa alayhi salaam mu ne ko lu la sa borom jox mu wax ko mu ne ko loolu sa xel àttanuñ ko demal mu dem mu wàññil la Yonent bi di dem yàlla di ko wàññil par fukk muy dem di dellu yàlla di ko wàññil par fukk dégg nañ ci benn mag muy Mawlaay Cheikh Ibrahim mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóor na ko ne yàlla du dindi waxam jooju waaye de mu ne wóor na ko ne yàlla du ko dindi mu ne waaye li mu doon jaabante diggante yàlla mooy waxtaan gi mu doon waxtaan ak yàlla daf kaa neex moo taxoon mu doon nangu di dem di ñëwaat te loolu xadis bi ci boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko waxal parce que Yonent bi ci xadis bi dafa wax mu ne hiya xamsatun wa hiya xamsuuna ci fin wax ne daf ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yi de juróom lañ waaye juróom fukk lañ loolu dafa am maanaa bu rëy bu fa làkk waaye nee na ko rek xamal ne juróom lañ waaye juróom fukk lañ buñ koy firi ci zaahir li ñuy wax rek mooy que ne juróom yi ku ko motal yàlla dina la fay yoolu juróom fukk waaye ala kullin yàlla li mu farataaloon ci jaam yi loolu ba tey changé wu si dara kon alquran boobu noonu wala Yonent boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom moo ñuy wax di ñu wax naan taxawal leen julli wala yàlla di wax naan aqimu salaa wa aatu zakat gis nga aqimu wa aatu bu fekkee ne julli waxul aatu salaata wala addu salaata indi leen julli wala taxawal leen julli déedéet dafa ne na ngeen ko taxawal bi nag mooy lan qad aflaha al-mu'minuun suratul mu'minuun yàlla daf cee wax ci début bi mu ne qad aflaha al-mu'minuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun yàlla dafa ne jullit ñi wala ñi gëm yàlla de texe ne te dafa wax xat boobu noonu xarfu tawkiid la xarfu qasam dafa mel ni mu ne maa ngi giñ ne ñi gëm yàlla moom texe ne ñu mel ni dañ kaa laaj ñan la mu joxe ay melo yu bëri waaye ba muy wax ci julli dafa wax alladina hum fi salatihim xaashi'uun mooy ñi nga xamante ne ci seen julli dañ ciy ragal yàlla ci fin bi tamit mu ngi wax ci ñi nga xamante ne dañuy sàmm seen julli ci fin wu misaal yi waaye julli googu noonu nga xam ne yàlla daf kaa soxla pour nit ki taxawal ko loolu dafa am yu bëri yu ciy aju pour nit ki julli maanaam ñun tey ñëwaguñu pour wax nan la ñuy jullee lan mooy farata yu mel noonu déedéet waaye julli ci boppam mooy lan ak lan la war a représenté ci jullit bi julli mooy li ñu waxoon sànq waxtaan la diggante jaam bi ak boroomam tey yàlla soxlawul ci nit ki buy julli pour mu tiit yàlla soxlawul ci jaam bi benn soxlawul ci kenn pour mu tiit ko yàlla du wut ku ñu war a tiit waaye ragal yàlla ak tiit yàlla du benn tey dafa mel ni buñ la nee ragalal gaynde gi ni nga koy ragalee ak ni ngay ragale sa borom boobu bu doon yàlla loolu la bëgg jalaaliyatoom rek la lay woon ci kanam boobaa di nga seey ni xorom di seeyee buñ ko defee ci ndox waaye yàlla bëggul loolu yàlla li mu bëgg mooy wegeel moo tax bëggul nga tiit waaye bëggul tamit nga yaafus ci sa julli moo tax alxushu wegeel lay firi bu fekkee bu ñu nee tiit comme que wala bu ñu nee ragal ci biir ragal mën nañ cee déggee tiit nañu bàyyi baatu tiitaange ne wegeel par exemple sa waajur wala sa sëriñ wala sa soppe wala sax benn homme de tenue policier bu taxaw fii boo ko gisee rek da ngay sentir ne yaa ngi ci sécurité ndax kii ni daf may sàmm waaye ànd ak loolu da ngay moytoo def dégâts parce que boo ko defee da lay tëj yàlla itam nit ki bu fekkee ne am na ngëm yàlla am ragal yàlla xam teraanga yi ko yàlla defal yëpp bu boobaa buy julli tamit wegeel boobu lay àndal léegi teewaay boobu noonu nga xam ne moo ngi teewee ci xelam moo ngi teewee ci xolam teewee ko ci ay cëram loolu la ñuy wax al-xushu maanaam teewlu boobu noonu nga xamante ni jaam bi ñu koy am ci buy julli léegi nag ci tënk rek foofu nga xam ne julli jaar na fa yeneen bi am indee ko ci kaw juróom-ñaari asamaan indi ñu ko wax ñu li ci nekk yëpp jaam bi bu demee bay julli ginnaaw rukn yi nga xam ne amaana dinañ ci ñëwi yan ñooy charte yi nga xam ne falaa budda mu mat pour julli gi mën a mat yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allah waaye li ñu bëgg a wax rek mooy nit ki bu demee nag ba war a dugg ci julli boobu noonu pour mu mën a am
teewlu googu noonu ak pour mu mën a am iqaamati salaa bi ñuy wax li muy njëkk a ubbee ginnaaw yéene mooy yëkkati ay loxoom ba ci kaw wax allahu akbar. allahu akbar buñ koy firi mooy yàlla moo gën a màgg waaye question mun na fi ñëw yàlla moo gën a màgg lan parce que boo ne yàlla moo gën a màgg nangam ak lu loolu mun ci doon yëpp yaa ngi comparé même bu dee nag lii moo gën yaa ngi comparé waaye dafa am ay baat yoo xamante ni noonu rek lañ ko mën a wax waaye maanaa bi leneen la yàlla rek a màgg leneen lu màgg am yàlla rek a màgg moom moo tax yenn saa day gis ko naan allahu akbar laa kabira siwaa yàlla moo gën a màgg te amul lu màgg ci kanamam léegi nag jaam bi bu gëmee ne yàlla rek a màgg mu wax ko mu gëm mu dëggu ci xolam moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam xadiis yu bëri ñëw nañ ne bu doon tag bu doon wax allahu akbar di julli ni mu ko doon waxee bu ko nit waxee ci suñu jamono yi dañu foog ne daa tiit dañu foog ne daa am lu xew waaye loolu da ko doon wax pour ijlaalan wa ta'ziman li wajhillahi tabaraka wa taala màggal jox gëdd ak teewlu xolam xol bi ànd ak baat bi ni ko xol bi di sentir baat bi génnewee ko noonu allahu akbar allahu akbar boobu bu teewee ci xolu nit ki li muy firi mooy que ne leneen yàlla yëpp day oyof ci waaw dara nekk day ñëw ba tey rek ci laa ilaha illa allah yàlla may ñu tamit ci biir julli xéewal bu rëy boo xamante ni amaana moom rek la ñuy tënk tuuti ci moom ñu bañ a guddal mooy faatixatul kitaab faatixatul kitaab yàlla may ko julli ni ba pare farataal ko ci mbooleem julli ne julli du wér lu dul ci moom xataa boo ko mokkaloon da ngay ubbi téere nga jàng boo amul téere di nga tàll rajo déglu ko wa illa nga dem uti su la jiitee nga julli il faut nga jàng am na ci yenn borom xam yu wax ne xanaa fekk ne amul ku ko jàngal ak yu mel noonu mu tasbih mu sàmbal yàlla faatixa boobu noonu da ngay gis yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku yàlla may iman may la faatixa nga jàpp ne yàlla may na keneen lu gën lim la may mu ne tuutil nga lu yàlla réyal te réyal nga lu yàlla tuuti kon faatixa lu réyal waaye faatixa boobu noonu tamit dafa am ay kéemtaan yu ci nekk awalan li jàmm bi di njëkk a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kooku sant yàlla la waaye da ngay gis ne li ngay wax mooy sant ñeel na yàlla sant ñeel na yàlla la wax te pourtant yow ba nga kàmbaree da ngaa jàpp ne yaa ngi waxtaan ak suñu borom mënoon nga ne kon sant ñeel na la waaye da nga ne sant ñeel na yàlla nga wax ak mel ni ku fi nekkul nga ne rabbil alamin mooy ki moom bindee fi ci boobu tamit nga teewlu la yow ci bindee fi nga boobu li ngay def ne la kaa sant rek noonu nga koy def te tamit nga xam ne xéewal gënul rëy nga taxaw di julli xéewal gënul rëy ngay jàng alquran ndax bu la yàlla wuññi woon màggaayam bi yow da ngay seexlu sa bopp mu ne da ngay xeeb sa bopp mais da ngay seexlu sa bopp ci ne da ngay julli moo tax yenn saa yi nit ki na moytu sax buy julli wala di jaamu yàlla di jàpp ne moom moo nekk di jaamu yàlla wala di jàpp ne moom man kat góorgóorlu naa taxaw naa di julli déedéet xéewalu yàlla la rek yàlla la neex rek mu may la tawfiq boobu noonu waaye bu desoon ci yow rek di nga xam ne ku salte nga ku matadi nga pour naan da ngay taxaw ci kanamu borom bi naan da koy jàmm waaye gis nga jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bi nga xam ne moom mooy borom bindee fi yàlla munoon na njëkkee ci melo yooyu noonu al mutakabbirul jabbar al aziz wax turam yi nga xam ne tur yu màgg yi la ay maanaam borom doole bi nootaakoon bi waaye déedéet yàlla comme que bëggul nga ragal ko bëggul nga tiit ko maanaam dafa laa njëkk a présenté jikkoom yu baax yi wala meloom yu baax yi mu ne la arrahmani rahim moom mooy ki yërëm mbooleem mbindee fii ci kaw suuf loolu mooy fii arrahman ndax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne fas sax wala xar bi teggi tànkam ngir yërëm doomam mu ngi ko yërëmee ci yërmande yàlla bi ñuy wax arrahman naka noonu nga ni arrahim moom mooy ki jagleel yërmandeem tamit jullit ñi suba yowmal qiyaam nga gis ñaari melo yooyu nag melo yu rafet la yàlla présenté la boppam noonu mu doog cee teg maaliki yow mi tii moom mooy buuru nag ba su penc yooyu yëpp jaam bi bu koy jàng di ci teewlu di bàyyi xel ci li muy wax dina ko dimbali pour mu teewlu waaye man yi wax yi yëpp da ngay gis ne ki ngay waxal c'est comme si que troisième personne la li français yi di wax ne mooy troisième personne yow waxoo deuxième personne duggagoo ci wax ak yàlla directement yow ba tey yaa ngi tagg yàlla parce que fii ak yaa ngi tagg yàlla oustaz day dégg kii day dégg kii day mën ngaa tagg yàlla moom la neex waaye ba nga demee bay jël pacte ak sa borom ba nga demee bay dogu ne da ngay signé ak yàlla benn accord boobu da ngaa génn oustaz
génne page yu génne ñëpp ci mbir mi parce que yaa ngi wax mbirum jaamu te comme que mbirum jaamu la nag waroo ci dugal keneen ku dul yàlla boobaa li ngay jëkk wax mooy iyyaaka na'budu foofu la deuxième personne bi di jëlee ngay jàkkaarloo yàlla naan iyyaaka yow na'budu wala nga ni iyyaaka na'budu sax iyyaaka ci lugatul arabiyya wala ci naxwu li muy firi mooy xasr la maanaam ku dut yow jaamu iyyaaka na'budu yow rek laay jaamu du ma jaamu keneen ku dut yow yàlla tabaraka wa taala nga xool jaam bi buy julli ci mbooloo iyyaaka na'budu lay wax mooy yow la ñuy waxul yow laay jaamu yow la ñuy jaamu yow dong la ñuy jaamu buy julli moom kenn itam yow dong la ñuy jaamu loolu mën nañ cee déggee ni jaamu bi du nit ki taxaw na rek waaye war na teewal léppam ndax bu xol bi teewee xel mi teew jëmm ji teew boobaa ne kan pluriel mën na wax ne yow la ñuy jaamu yow yàlla kon foofu noonu dafa mel ni yàlla soxlawul jaamu jëmm ji kese waaye li mu soxla mooy jaamoo xel meeg xol bi yëpp wax beeg yëpp ne teewul parce que Abdullah ibn Abbas mu ne nit ki amul ci julleem lu dul li mu teewul boo doon julli fii ba suba moo tax ku yàlla nangul benn julli dexe nga am naka laaxira ndax keroog aaya bi suñu mag Ousmane wax na ko mooy innama yataqabbalu llahu minal muttaqin yàlla dafa ne man ñi may nangul rek mooy ragal yàlla moo tax nit ki bu amee benn waxtu wala benn julli bu yàlla nangu rek qualifié mais nga gis jaam bi ne iyyaaka na'budu yow dong la ñuy jaamu yow yàlla munoon na wax ne wa nasta'iinu yow dong la ñuy jaamu naka noonu tamit dañuy dimbali ko waaye li tax mu baamtuwaat wax ji parce que ba nga nee iyyaaka rek xasr la maanaam mbir moomu ba loo ci teg jeex na looy indiwaat leneen da nga koy indiwaat ci beneen siixa da nga koy indiwaat ci beneen phrase ñu mën a comprendre moo tax mu ne waat wa iyyaaka yow dong nasta'iinu la ñuy dimbali ko dañuy dimbali ko léegi comme que ubudiyatu lépp la maanaam jaamu gi lépp loo mun di jaamu xataa déggal gi ngay déggal say waajur déggal gi ngay déggal sa borom kër déggal gi ngay déggal sa sëriñ ak yu mel noonu yëpp jaamu yàlla la parce que yàlla moo la ko digal kon mbooleem jaamu ak loo munti def yëpp yow yaa seede ne yàlla yow kese lañ ciy jaamu léegi kon kay naka noonu tamit ñu yàgg nastain yow dañuy dimbali ko kon kay moom kese tamit nga war a dimbali ko ci lépp xataa su ma toogoon am benn business bu ma bëgg a doxanteeg oustaz wala ma am yitte boo xamante ni oustaz moo ma ko mën a fajal il faut ma gëm ne yitte bi may def ni yàlla moo ma jox autorisation ci ma dox ci kaw suuf uti sama wërsëg wala uti sama soxla bu boobaa ci la ndimbal ak yàlla di teewee mooy iyyaaka nasta'iin yow dañuy dimbali ko bu boobaa nga mën a dimbali ko yàlla tabaaraka wa taala kon ci biir julli da ngay gis côté boobu noonu moom moo ci importance ndax li ci des yëpp da ngay gis ne jaam bi dafa mel ni yàlla wax na ko nag léegi lan nga bëgg commencé di ñaan dinañ ñëw amaana ci bés ci ay bés firi Faatiha ba mu ni mu waree incha allah waaye li ñu bëgg a wax rek mooy que ne pacte boobu noonu moom mooy dëgg iqaamati salaat mooy li nga wax noonu ci biir julli bi boo sëlmalee tamit nga dëggal ko loolu mooy iqaamati salaat maanaam du wut julli ci waxtu bi du wut julli gee rek dem taxawal julli mooy boo génnee nga am ak ñëpp jàmm ndax julli dañuy wax ne ñaari mbir kese la allahu akbar màggal yàlla asalaamaaleykum jàmmal nit parce que asalaamaaleykum yàlla yoonam nekk ci parce que nit ki du ne yàlla ngay yéene jàmm wut ne yàlla ngay ñaanal donc jaam yi la kon li ci nekk rek mooy allahu akbar màggal yàlla asalaamaaleykum jàmmal nit ñi kon pour nga dëggal ko boo génnee te moo tax ñu bëri naan wax ne iqamati salaa laysa fil masjid wala laysa fil masjid taxawal julli di wut ci jàkka ji da nga fay dem pour joxe waxtu waaye taxawal julli dëggantaan mooy loolu nga waxoon ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin boo génnee jàkka ji tamit nga dëggal yàlla xaw ma fu ndax li ma jëlagum ci waxtu bu bëri na waaye yàlla wax na ci alquran mu ni inna al insana xuliqa halu'a ida massahu charru jazua wa ida massahu alxayru manua illa almusallin alladina hum ala salatihim daimun yàlla dafa ne doomu aadama dañ kaa sàkk mu doon ku néew doole ku lompoñ mu ne bu ko bànneex dabee mu bew bu ko musiba dalee tamit mu saali waaye nag yaa mu saali mu ne doomu aadama noonu la mel waaye yàlla def benn exception nag mu ne illa almusallin lu dul ñuy julli est-ce que ñëpp ñuy julli la déedéet mu ne alladina hum ala salatihim daimun ñi nga xam ne dañoo sax ci seen julli bu ñu dégloo lu mel ni Qurtubi tafsirul Qurtubi mu ne Tabraani dafa ni
salaat bi nga xamante ne nit ki da ciy sax du wut julli yi ñuy julli juróom parce que loolu nit mënu cee sax dafa am kàmbar am sëlmal mu ne waaye loolu li muy firi mooy julli gi xaqiqatan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ne loolu moom mooy julli gi léegi jaam bi sax ci ki nga xam ne daf cee sax ba nga xamante ni yàlla rek lay jaamu te yàlla rek lay dimbali ko kooku bu amee musiba day sant yàlla ndax day xam ne musiba bi ki ma ko teg mooy ki ma gën a bëgg mooy sama borom am na lu ci làkkatu kooku du wut muñ waaye day gërëm naka noonu bu amee lu baax tamit da koy partagé ak ñëpp kooku mooy ki nga xamante ni ki yàlla wax ne doomu aadama saa yu amee mbégte day bew bu amee nakkar mu saali mu ne ba mu des kii nga xamante ne dafa sax ci julleem bi mooy ba mu ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin daf ko gëm continuer di julleeg moom aaya boobu noonu dafa gudd waaye ba fin bi tamit yàlla mu ngi wax naan walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun mu ne ñi nga xamante ni dénkaane yi ñu leen dénk ak digaale yi ñu am dañ koy sàmm te jaam bi dafa digaale boromam daf ko ne man yow dong laay jaam yow dong laay dimbali ko kooku dafa am digaale mu teg ci ne walladina hum ala shahadatihim walladina hum bi shahadatihim qaa'imuun walladina hum ala salatihim yuxaafidun ulaayika fi jannatin mukramun yàlla ne ñi nga xamante ni tamit seen seede yi ñuy seede fële li ñu waxoon ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah dañ koy jëmmal naka noonu dañuy wattu seeni julli yàlla ne ñooñu ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy doonooy aljana te fekk tamit ñu teral la ñuy doon ñu fonk la ñuy doon amin ya rabbal alamin kon julli ci gàttal bañ a jël lu bëri ci temps moo ngi noonu mooy kane benn waxtaan la boo xamante ne jaam bi mu ngi koy am ak boromam na ci bàyyi xel xam tamit màggaay gi mu màgg fi mu jugee ni ko yàlla invité yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci fu ko neex jox ko loolu noonu cadeau bu toll noonu waaye tamit yàlla may ñu tawfiiqu faatiha ci biir julli naka noonu tamit ñun nañu xam ne dañoo am pacte boo xamante ne ñun ñoo ko diggaaleeg suñu borom ci biir julli mooy ba ñu waxee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ma tëjee ko bu doon julli faatiha bu doon julli buy jàng fatiha riwaaya yu bëri ñëw nañ ci ne bu doon jàng aaya par aaya la doon jàng maanaam yonent bi musta jàng ba ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim da doon wax alhamdulillahi rabbil alamin mu noppi arrahmani arrahim ba Abu Hurayra nee na yonent bi noppi yi mu doon noppi ci biir fatiha sax mën nga cee toppante fekk tàmbali maanaam mu noon na ne alhamdulillahi rabbil alamin ba yow nga wax alhamdulillahi rabbil alamin mu doog a continuer loolu ba tey mu ngi ñuy jàngal ñu teewlu baat yi ñuy wax dëggantaan ci biir julli yàlla nañu ko yàlla may te may ñu ragal yàlla googu nga xam ne moom la ñu soxla ci julli yàlla yombalal ñu ko te bokk na ci li koy yombal tamit mooy ñu jéem a firi saar yi ñuy jullee jéem a firi surtout fatiha ba xam ko ba nga xam ne bu ñuy julli dañuy teewal firi bi teewlu firi boobu noonu moo ñuy may ñu teewlu ci suñu xol màggaay yàlla tabaraka wa taala yàlla nañu ko yàlla defal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam الحمد لله دعوانا واخرها والحمد لله من حين الى حين ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته